xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Ndeye Fatou Fall ñu gën koo xam ci turu Falla Fleur ginnaaw ba Ousseynou Ly di ministre porte-parole ci gouvernement bi génnee yëkkati ay kàddu daal di wax que ne akub mag du gàggantikoo ci mbooloo li ni mel daal di nay sabab mu daal di mer ba futtu daal di songu kii di Ousseynou Ly. c'est li ni mel kii di Falla Fleur ne kàddu yooyee kookee di Ousseynou Ly daal di yëkkati jëmalewu ko ci kenn ku dul jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne kooku moom lay daal di gaaruwaale nee nag lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko du moromu Ousseynou Ly du moromu kenn kuy taxawaalu ci ëtt politique bi ci réew mi di Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee Ousseynou Ly daal di yëkkati manque de respect la ci leaderu historique parti bii di Pastef te muy Ousmane Sonko nee nag Ousseynou Ly na ko leer que ne Ousmane Sonko du moromam du camarade am waaye leaderam la ci biir parti bii di Pastef ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp kuluna bu signalé wu ñoom dinañ ko daal di jëlee daal di koy démasquer ba noppi daal di koy génnee seen parti bii di Pastef. kàddu yooyee Falla Fleur daal di yëkkati jëmale ko ci Ousseynou Ly nag képp ku ci amal akub njàngat da nga gis que ne kii di Falla Fleur dafa jàppee Ousseynou Ly comme pro Diomaye te daa jàpp que ne kookee day attaqué kii di Ousmane Sonko waaye nag ci biir émission bi nga xam ne moom la Ousseynou Ly di daan amal daal dina fay tontu kookee di Falla Fleur te kookee sax rendu ci compte ndax kii di Ousseynou Ly ne lu leer ba am moom mooy que ne ci bépp kuréel buñ mën a daal di samp dina am ay gis-gis yu fay waroo waaye ne li ni mel mënta daal di tekki que ne benn yoon ci biir parti bii di Pastef am na ay division ne lu leer ba am moom mooy que ne bu kenn daal di bokk ci parti bii di Pastef di gëm que ne ci biir parti bii di Pastef am na ay clan am na ay pro Sonko wala mu daal di am ay pro Diomaye ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ngëm-ngëm moo ko bàyyi ci parti bii di Pastef te ne bu amoon lu muy wax président Ousmane Sonko ne du toog ci akub public di ko ŋàññ waaye ne day demal boppam ba ci Ousmane Sonko ñoom ñaar ñu daal di toog daal di waxtaanee gis-gis boobee ñu daal di waroo ci biir parti bii di Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.